damay djegul rek ngén mayma ma wax lima bëgg wax ci lakku wolof ndax tundu wi ñu nek kajo wolof la ngi nam té mom lañu dégg té ñu bañ ñoo sokko sokko ndax té ñun bañ tuddo ba léegi musu ñoo gis premier ministre bu ñew taccu leen lool waaw kon do monsieur Diop si bu ñu genn sokko sokko nañu bayyi ñu jël ndank suñu premier ministre wax ko ñu ko bëgg wax ndax té gis ñu su yombu ñu monsieur le premier ministre ñi ginaaw buñ lay remercier ci ñew bi nga ñew fi nga xamni ñew bi c'est historique histoire dina ko bind ci lancement bi nga ñew pour lancer tali bi dama nek ndaw nek animateur ci radio yi heure bu ma jëlé parole ni salam alaykum limay jëk wax moy ay état bi lañu jappalé ci tali mewan ba lolu sénégal gep ñi ngi doon dégg ma koy wax bobu musuma na xalaat ni la dugg ci politique motax ko yobu baye sa bop ak yalla ndekete yo yalla dama dencal tali bi ni mo ndoy bax di nga nek maire lancé ko and ci premier ministre bu nan amul ba moy ki yalla na rafal le 24 mois de février inshallah monsieur le premier ministre tali bi def na ni sama djumul dir and ci 6 km ñaari commune ñoko bok moy commune pire ak commune mewan moy ñuy sama frère Cheikh Sall waaw dox na ci ay djéggu yu bare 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 di remercier wa ajru di ñu tok chaque semaine ñu dem fa di len sonni ci tali bi di len wo téléphone di len ci sonni suma wote tay suma Cheikh Sall wote ba ñew daw daw ñew nat ko waye bi ñu xëyé suma ñu ñi dañu koy lancer ak le premier ministre Amadou Ba tund wepp seen xol ci rek man day ñepp wacc ñu genn wacc digeen té fekkul ñu fi fekkul ñu li té ñoo la sama xel dem ndax ci monsieur le premier ministre ñun bi nekké xalé ci tali bi lañ foré ma dem ci président Macky Sall recevoir na ma lu mu tollu juroom ñaar juroom benn yoon mais heure bu ma toggé mom dama nan ko monsieur le président tali mewan bi fi la ko sengor bayyi tali mewan bi fi la ko abou diouf bayyi monsieur le président tali mewan bi fi la ko abdourahad bayyi ngir yalla tali mewan bi bokku fi bayyi wallahi ni mu ko defé fi tay ci pur mewan daya diop di tali bu nga xamanteni mu ngi tollu ci 10 km ak genn walu dinañ ko liggéey ci norme yi nga xamne moy norme international manam tali bi dina nek ci largeuram 7m20 ñaari auto mën nañ ci jall dem ki ñew te kenn du lal sa morom dinañ ci defale également ben accotement de 1m50 ci chaque côté ndax dafa am ay kër yu ko wër nga xamne ñi genn ci kër yi bu ñuy dox du ñu traverser tali bi ci trottoir bi lañ doxé di ci dem leneen li ci ëpp solo moy ci liggéey bi durée bi ñu koy def ci fukki weer ak ñaar manam tay ñu ci mois de septembre 2023 bala mois de septembre 2024 bu ñu fi yalla baye dinañ ñew inaugurer wat tali bi inshallah and ak premier ministre futur président wala prochain président comme ni ko gaay waxe legui ni inshallah benen bi ci tegu moy maire bi wax nako legui ni neena dañu bëgg ñu jël jeune yi lolu ñu koy rassurer ci lolu instruction bobu len jox ci président de la république jot ko ci premier ministre jot ko ci ministre des infrastructures moy fu ñu dem di liggéey jeune dëkk ba ñom ñoy nek priorité té inshallah dinañ ko def lima ci bëgg yok tuuti moy li ñu def fi tay ci mewan président def nako fañ yi passé ndax ku ne xam na ni tali bi jugé tuawon pambal jëm daru alpha lu ma juroom benn fukki at ak ni nit ñi top ci président mu koy réaliser waye buy ñëwoon ba fii baña wax ak ni population bi mobilisé wo ak nit ñi terale tay ci biir département de Tiawar dina nuru leneen ndax ci visite de travail lañu nek loolu lañu président sant mi ngi leen di nuyu bu baax di leen sant di leen gërëm li ñuy wax désenclavement ak équité fexe ba dem beeg dikk bi yomb
fexé ba askan wi ku nek fo ci mën ti nek nga yem ak sa morom bi nek fenen lolo tax ñu am ñaari ministère ci gouvernement ben bi yor infrastructure ma ñu bolé ci désenclavement benen bi doon ministère bo xamni équité territoriale la yor ak équité sociale muy lo xamni bo tuddé Macky Sall wala boko xalaté sax lolu day ñëwaat ci yow ndax bu né Sénégal pour tous un Sénégal de tous lolu moy képp ko xamni da ngay yéwo ci réew mi ngay Sénégalais wala nga baña nek Sénégalais war nañu fexé ba nga gis sa bop ci li nga xamni Sénégal ko